salaamaaleykum gars yi bu lépp jàllee ñu félicité Lions yi xam ne nii la ko yàlla bëggee woon ñu nangu ndogalu yàlla félicité leen ñaari match yi di ñëw nag danoo war a gagné par force Aliou Bounama Rasta Cissé da nga dëgër gat man damaa xamul man lu tax nga dëgër gat Aliou Cissé lan moo tax yow say premier remplaçant Iliman Ndiaye la waroon a doon ak Pathé Ciss Boulaye Dia ba mu génnee Iliman Ndiaye nga waroon a dugal Iliman Ndiaye moom warul woon a toog ci banc bi ñaar ñooñu ñoo waroon a nekk say premier remplaçant Pa Bamba Dieng beneen bi ci tegu mooy gars yi Sadio Mané manqué nañu nag am na ko bind ci commentaire yi léegi Sadio Mané équipe du Sénégal sans Sadio Mané mi ngi mel ne yaasa boo xam ne nii amul soble Sadio Mané manqué nañu de Sadio Mané bu nekkoon ci biir sa bi benn bii lu mu tuuti dinañ ko am lu mu tuuti dinañ am benn bii Sadio Mané manqué nañu de sénégalais moo soxor sénégalais yi danoo soxor sëriñ ñi ku ne di xëcc jëmale sa boor ñii di liggéeyante ñii naan maa yor équipe bi maay joxe bii fii ku dul yàlla newoo fi ak yonent bi dimbali leen ñu sëriñ bu ci génnati wax dinaa tekki sa data nday sëriñ bu ci génnati wax dinaa jël Thierno Moule Sow dugal ko sa lëfal nday mu naan kiti saa yaa boloyo saa yaa nduree tee sama si sama ruusi sa biir lëfal nday bu leen ñu yëpp xamu leen da jaw dayam su ngeen xamoon dara jàpp tubaab neexut a jàpp koo xam ne ni yow boo dayee mu day moom ay musuwaar lay jël fobbee ko tuun gi bés mu dem yow ngay jël ay satala di laabu ba set ba ndox mi dañ ba day yi dañ laabu waat ndox ba mu tooy nga set wecc di julli ñële du julli yaa ngi dégg nekkuñu ci yooyu bu dayee ay musuwaar la ni laaboo nga ne mën ngeen a jàpp ku jóg di duul naan mën naa indi ko gis naa bii bi ku fi waxati gis naa bii bi rek ma jël bii bi récupéré ko dugal ko sa biir data nday bu leen ñu yàpp bu leen ñu katt lu data ndayam quoi bu leen ñu katt lu data ndayam waaw gars yi prochaine max yàlla nu yàlla may ndam incha allah